muy ka Cheikh Omar Diagne bi te nit ci APR yu bon jiite ko ñoo xam ne tekkiwuñ dara démb tekkiwuñ dara tey te duñ tekki dara ba beneen yoon waaw tekkiwuñu dara duñ nit ci dara waaw seen baax gi nekkoon ñëpp yàq nañ ko képp ku ànd ak Macky Sall rek maanaam dama ne woon sant woo ma ne sant baaxatoo waaw te loolu lañ gëm itam waaw ndax Macky Sall moom xol bu laab xol bu bëgg Sëñ Tuubaa du ko jublu képp koo xam ne si nag da nga ko jubloon ngir xaalis bëgg gi nga bëgg xaalis moo tax baaxoo jërëjëf sëñ Baara Ndiaye mi nga xam ne si mi ngi ñuy gindi ci lu bare bari yàlla na la yàlla kàttanal yàlla na la yàlla taxaw yàlla na yàlla dimbali yàlla na yàlla gën a leeral sam xel ci barke maam Demba Njare yàlla ñu ngi lay siyaare wér dina bëggee ñu ngi ñaan itam képp koo xam ne dal na ci sa kaw waaw ngir tooñ la ñu ngi ñaan ci barke maam Demba Njare yàlla comme ni mu ko laa defee rek waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nag waaw di xamal ne lii lépp li ko waral mooy Bassirou Diomaye Faye képp moo ko waral li ñu wax français bari na lool dem ba Siin di fi wax français boo demee ba Siin wax fa wolof maanaam sénégalais bi ngay àndal tam dégg Siin waa mu làkk leen ko ci seenu langue wala nga wax anglais waaye wax fa français moom moo lay xamal ne réew mu jëmu te lu ngeen dugg dana yàqu ndax fii gii na ngi wax français moom dégg naa Yacine Fall mu taxaw ci assemblée nationale di wax français loolu gàcce la doo gis mukk benn français muy taxaw assemblée nationale France di wax wolof waaw France gën wuñu dara waaw ñoo leen gën la lépp ñoo leen gën la diine ñoo leen gën la xeet ñoo leen gën la askan ñoo leen gënum réew ñoo leen gënum lépp ñoom nag dañoo bon gun tax ñu ñëw Sénégal yàq lépp rey suñ mag ñi lakk suuf si fexe ba nekk nit ñu ñàkk ay mustaqir yaa xam ne tekkiwuñ dara moo tax ñii nga xam ne si ñooy génne ci école français bi yaakaar ne France moo gën Sénégal déedéet France gënu Sénégal ci dara waaw waaye nag musiba bi nu dal mooy sëñ Ndiasse jëwriñ wax na ko barki démb ci benn plateau bu mu nekkoon fekk ki ñuy wax jant nekk fa ak gars yi nga xam ne français dong lañ jàng ba mu ko waxee ñoom ñëpp dañoo xulli seen bët yi ne école français bu moo yàq Sénégal te dëgg la école français moo yàq Sénégal waaw Bassirou Diomaye Faye mën nañu cee dimbali Pape Alé Niang mën nañu cee dimbali ministre yi mën nañu cee dimbali ministre yi bu wax ngir wax yàlla waxal wolof boo génnee nag def international waxal anglais wala nga wax leneen waaye français moom nañ ko bàyyil fii buñ bëggee réew mi dox te képp koo xam ne si yaa ngi taxaw biir Sénégal di yëkkati baat ci sa français fukki nit buñ la soppoon na leer na juróom-ñett ci des boo waxaatee bu la juróom-ñett soppoon juróom-benn ci des waaw loolu na leer ndax Sénégal yi dañoo bañ bañ français waaw loolu na biir waaw yéen ñi nga xam ne si yàlla suñu borom da leen a toog ngeen jàngi école français bu ngeen di wax ak Sénégal yi di leen wax wolof na seeni français néew bu ngeen bëggee nit ñi sopp leen na seeni français néew bu ngeen bëggee nit ñi sopp leen na seeni français néew bu ngeen bëggee nit ñi di leen déglu ndax ba may gone ba léegi rajo bi ak fu man di doon mag ñu baax ñi saa bu nit bu saa commencé waxee français dañaan waxul dara waaw moom dañ la daal di teg na le yaa ko kël bu lañ yemale waaw boo xasee ba commencé làkk français moom dañ naan waxul dara te ñooñu ci réew mi lañ bokk ñooñu ñoo war a yor réew mi mooy waa daara ji ñoo war a yor réew mi kon il faut ñu jóg songu ñi nga xam ñoo jàng français waaw jàng français nag bokkul nekku français waaw mën ngaa jàng français ba nopp baax ndax sëñ Cheikh Mbacke loolu la waxoon mën ngaa jàng français ba nopp yoru alxuraan yoru nit ku ñuul waaw bari na ñoo xam ne si di nga am buñ toogee wala fi leer nañ ñi la ñuy wax waaye bala maa dee ñàkk fan en fait lan mooy en fait lan mooy en fait nit day bëgg boppam nit day fonk boppam waaye nekk fii làkki français di wéy rek 1960 wala ngeen làkki français li tey réew mi loolu ci la bokk ndax bu ngeen wax nit ñi yëpp danañ xam ne wala réew mi danañ xam ni ngi def danañ xam ne réew mi dañ ci war a jàpp maa ngi dégg gone yu ndaw yoo xam ne si juddoogu di ree Abdou Bara Dolly naan dafa bindu liir ba te xamul ti di ngekki noonu ñuy def école yu soof yooyu nga xam ne si ku jàng français noonu lay def yéen a soof nekk ci site internet xam nga ko sax na man du ma leen seetaan waaye damaa dégg ñuy reetaan sëñ Cheikh Bara Dolly sëñ Abdou Bara Dolly ndax déggul français na français ñëw Sénégal di wax wolof bu doon italien gii moom langue boo mën di dégg muy anglais lu mën di doon boo ko jumee wala ngay làkk italien boo jumee dañ naan du moom waaw ñaari baat ñetti baat ya ngi cey wax da leen di neex ndax xam na du sow langue te fexe nga ba déglu ko mais Sénégal boo dee wax français boo ci yàqee sax ñoom daa mel ne français ñoom ñoo ko moom quoi dimbale nit ñi Yacine Fall bu ngeen taxawatee assemblée nationale sa masse gi nga xam ne réew mi da leen a ñor dañuy bëgg nga xam li ngeen di wax leen wolof ngir yàlla 1960 ba léegi bu fekkoon ne sax dañuy làkk français réew mi baax wax dëgg yàlla dañoo war a xam ne ñun la jël wax suñu langue jot na mais 1960 ba léegi ñeneen a ngi làkk français réew mi baaxul wane yaa ngi dem ci géej am na dëkk yu amul courant santé bi baaxul accident yaa ngi mel tout le monde la ngeen di wax français Sénégal moom mooy saaga nit ñi waaw
yéen ki saaga nit ñeneen képp waaw bu ngeen di wax ku taxaw ci biir Sénégal di ministre wala lu man di doon wala muy président di wax français yaag Adamo yéen a yem waaw Adamo sax leen tane waaw dim leen ñu ci français bi waaw bu loolu jàllee nag ñii nga xam ne si dinga maam ñuy waa APR Amadou Ba ak ñi mu àndal bu Bassirou Diomaye Faye jugul ci ñoom sànq leen danañ yàq liggéey maa la ko wax yor nañu milliards tey naafiq lañ te Macky Sall bu leen fàtte ne ay milliards laa joxe Cheikh Thiam mii nga xam ne lu bon ne wax na ko ci yoonu murit ñëw Sénégal naan day defal yoonu murit défendre yoonu murit xam nga ne am na lu jëgut Mamour Mbaye mi nga xam ne si caare la nekkoon kenn xamul lu muy def wala agressé daana ko def ah tey jii mu bëgg a nekk kilifa ci yoonu murit xam ngeen ne am na lu xew seen canal bi ñu def nag nekk ci yoonu murit kilifa gi yéen ñëpp xam ngeen ko waaye kenn du ko wax ñooy moo ànd ak gars yi Mamour Mbaye ceddo murit ah ñi tekkul dara Xaadim Busa ah nga xam ne si Baram Faye Sall ànd ak moom sax di màkk ànd ak moom sax di omra yi ñëw fii taxaw fi bëgg naan day défendre yoonu murit ah sant Busa daa tax a baax am na ñu sant Busa ñu baax waaw loolu lañ ku baax ku nekk dañ naan kooku daa war a baax ndax Busa la sant waaye am na nit ñu mel ne Xaadim Busa mi waaw bu leen ñu rey Sénégal moomu leen ko Bassirou Diomaye Faye ak Sonko lii ñu fi samp boo kenn laal waaw ku daaj seen kaw daañu daaj sa kaw noonu Bassirou Diomaye Faye dimbali nag waaw saa bu taxawee dekk làkk français bu ko téeméer nit bëggoon juróom-ñett fu ko ca des ñi ñaa ngi koy gën a bañ ca yëgu ko bu jógul ci ñii nga xam ne si ñoo rey doomu aadama yi tuur leen ah ku mel ne ay Ismaïla Diar Madior Fall ak ay Amadou Ba nga xam ne génne la rek ñëw sàcc xaalis Sénégal ñëw di ci bi ñu rey xale yi boobu moo nekk premier ministre naka ni waru naa fekk mu nekk biir kaso bi waaw Xaadim Busa mii ne warta nekk fii wax Ceddo Murit warta nekk di wax Mamour Mbaye warta nekk ci bitti di wax Moustapha Diakhaté warta nekk ci bitti di wax Cheikh Thiam bi nekkoon Amérique warta nekk ci bitti di wax bu leen ñu rey bu leen fi nekk di wàññi ceeb ak wàññi sukkóor wàññi diwlin jàppale nit ñi tëjal luñ ci kaso bi ndax ñoo yàq réew mi seen bopp dong lañ fi nekkal te feeg yéen a ngi bàyyi ñuy yàq li ngeen defar du baax daañu leen yàqal maa la ko wax da ngeen xeeb aw xal ci ndàgg mu lakk ko ndax waxuñu dëgg te murit ñu bari ñu ngi commencé woon sot waaw te lépp ay kàcc la waaw Cheikh Diagne li mu wax bu yàgg la ko waxoon lettre bi sëñ Bass moom sëñ Abdou Khadre nee na bind ko nee na sëñ Mountakha bind ko foofu la waroon a yem waaw lu tax ñu génnee lettre tontu bi te génnewul lettre demande bi ah Bassirou Diomaye Faye yaa war a jël say responsabilité Ousmane Sonko yaa war a jël say responsabilité képp ku bokkoon ci APR nga sànk ko am na ñoo xëy doo leen tëj gasal suul rek waaw képp ku bokkoon ci APR moom képp ku bokkoon ci APR na ko leer na moom boppam dong ko tax a ñor koo jóg Sénégal tax koo jóg te ñun Sénégal moo nu ñor dimbali leen ñu ci ñii ñun nga xam si bañ a déggee Abdou Mbow ay yu kenn xamul wax ay awaaji saw doon daw tañ téye ko ah ay Malick Ndour ay Antoine Diome bañ leen a gisatu ñuy wax ay waaji Fall Moussa Fall ah bañ leen a gis ñoom ñuy wax moo tax ñu jaay sunu adduna jaay sunu lépp fexe ba ñu jóge fi ba noppi ngeen bàyyi leen fi ñuy wax ba léegi waaw Xaadim buum mii li mu bëgg a def bu leen fekk dindi leen ñun diaspora bi bëgg nañ ngeen dindi oto yi 8 ans yi def leen ko 4 ans waaw def leen ko 4 ans jërul muy dem ba Siin di fa signé accord pour ñu indi Sénégal ay oto yi ñu jëlee Siin mu bees ñu koy indi Sénégal ñu mënuñu koo jënd dañoo bëgg amee oto waaw te oto yi nekk fi am fi ñaar fukki ñoo gën fuuf ya nekk Sénégal te ñii nga xam ne si ñoo fi nekk ci ambassade yi ah suñu waa ji nga xam ne lekk gii la dëkk te day dem ba Rome di fa liggéey mooy wis ambassadeur bi yaakaar naa wàcc nañ waaye boccu na ngeen ko wàccee olu yow Algérie gi nag mu jaar sama buntu kër di jël avion di dem Rome te bàyyi fa ay nit fii ci réew mi yoo xam ne si amuñu ñu lekk moom mu yor paleem diggante lekk ko ak Rome lay jaabante deful dara xamul dara Côte d'Ivoire la juddoo du nutug dara waaw ak ñi fi nekk te sàccoon pàkk suuf si Ousmane Sonko ji Macky Sall doon jox na ci ñu bëree bëri ci ñoom na ngeen leen xool ku ci jënd pàkkam ñu bàyyi ko moom ku ci Macky Sall may sa pàkk ñu nangu ko ndax Macky Sall amul luy maye Macky Sall may nekk ca Maroc na ngeen ko jëli tëj ko ci kose moo ko njabootam doomam ji nekk foofu Mbuur ah Macky Sall mun tray doomi jàmbur ba noppi ngeen bàyyi doomam mu nekk Sénégal téye leen ko ba Macky Sall ñëw ngeen doo ko bàyyi da ngeen koy téye ba yaay ji ñëw ngeen téye yaay ji téye Macky Sall bu ñëwee waaw téye Amadou Ba Amadou Sall Amadou Ba mii nga xam ne bañ nekk premier ministre moo doon rey Sénégal yi wut nekk bi taxawaalu ñu ngi leen siyaar wér dina bëgg jërë ngeen jëf